asalaamaaleykum waa Sénégal ñi ngi leen di nuyu di leen baalu àq di ñaan yàlla nañ yàlla boole jéggal su ngeen ñu gisee ñu ñëw del si fii tey toogaat di wax ci li nga xamante ne si mooy jàngoro bi nga xam ne lëmbe na àdduna jaaxal na àdduna muy coronavirus dañu del si waat ngir woote yi nga xamante ne si ay nit ñi ngi fu sori di woote ci bitim réew ak ci biir Sénégal ci gox yi gën a sori ñooñu seen problème mooy que ni ñoom duñu mën a am ndoxu géej ñu woote ko amul ndoxu géej naka nga war a mën a def pour jëfandikoo lii nga xamante ne si mooy saafara coronavirus. et yàlla mi dara teewul ci mbaaxam moom Cheikh Oumar Sow yore mission El Hadji Oumarul Foutiyu di turandoom mu xamal ñu ni kat maam Cheikh Oumarul Foutiyu xamal na ko ni ko képp koo xamante ni si amuloo ndoxu géej te nga mën a am ndoxu teen wala nga mën a am lii di ndoxum dex wala nga am ndox mi nga xamante ne si moom ngay jëfandikoo fa nga ne ndox moomu soo ko amee la nga cay boole mooy xorom nga koy booleel gannaaw boo jëlee ndox mi def ko duy ko ba mu nekk genn wàllu siwo ndox nga xorom ndox mi ba mu jox la cafkay ndoxu géej ndox moomu di nga ko mën a utiliser ngir lii nga xamante ne si moom la joxe woon waaye képp koo xamante ne si yaa ngi foo xamante ne si mën ngaa am ndoxu géej nee na ndoxu géej boobu moo ëpp doole boo amee ndox yi ba pare li nga xamante ne si mooy koko soo ko amul la koy wutu mooy ndoxum zam-zam ndoxu zam-zam soo ko amulee bu la yàlla dénkee nga yor ndoxum taw nga dencoon ko ndax bari na ñoo xam ne dañuy faral di am ndoxu taw di ko denc ndox moomu mën naa wutu ndoxum koko bi mën naa wutu zam-zam bi et bu loolu jàllee la ngay njëkk a def nag mooy jël ñaari doomu soble bu fekkee yow kenn la bu dee yow ak sa njaboot nga wut juróom benni doomu soble bu demee ba nga xamante ni si famille ba mag na mag goo xamante ni si jéggi na lu ëpp fukki nit wala fukki nit ak juróom jëm kaw mën ngaa wut fukki doomu soble ak benn fukki doomu soble ak benn yooyu da nga koy lakk soo ko lakkee ba mu xëm te bañ a xëm gu ëpp nga jël gën dëbb soble bi ba mu mokk soble booba nag ngay jël daal di koy def ci biir ndox mi soble si mooy fekk si ndox mi mais ndox mi moom du mës a fekki soble bi soo paree ci loolu bu fekkee ni fa nga ne yow am nga fa koko ndoxu koko ba nga def ko ci soo amul ndoxum koko ba nga jël li nga xam ni mooy zam-zam bi nga def ci bu fekkee yàlla dafa dogal nekk amuloo koko amoo zam-zam yàlla dénkoon la ndoxum taw nga jël ndox moomu def ci loolu mooy li nga xamante ne si moom moo koy wutu ndax kat kii di Cheikh Oumar Sow li mu wax fii lu wér la nee na lii may wax nii la ma ko góor gi waxe noonu laa koy waxe du ma yokk du ma wàññi bu loolu jàllee la muy àndal mooy aaya alquran bii inna aataynaaka al kawsara fa salli li rabbika wanhar juróom-ñaari yoon ku ko mënul nga wax wanhar juróom-ñaari yoon noonu lañ koy defee et su ko defee nga guux ci ñetti guux yi boo ko guuxee nga daal di jël ndox mi nag sangu ci maanaam sangu bi jarul sax ngay jël di xëppoo ndox na nga fexe ba mën a tooyal sa yaram rek mu tooy ndax bu fekkee ñu bari ngeen il faut ngeen fexe rek na seen yaram tooy ba lépp daj te waxtu sangubaat nekk na waxtu woo xamante ni ku ko man à partir de 0 heure muy minuit su guddi gi xaajee nga tàmbalee ko foofu sangu ko jëm kaw guddi gi fa nga koy sangoot soo fa mënee bañ a taal lampit moo gën lii nag li ko indi mooy gën a leeral rek ngir yéene askan bi ñu mucc ndax fii ñu toll tey nekk nañ ci njaaxare jaaxle nañ adduna bépp a jaaxle mais damay wax ni rek ñun ñëpp kenn ku ne ci ñun foo mën a ne soo gëmee jëfeel boo gëmulet jéemal rek nga essayé waaye lii du lu ñuy werante ndax ku mel ni maam Cheikh Oumarul Foutiyu ëpp na nit di toog di ko sosal di ko waxal lu mu waxut xel xalaatu ko ci àdduna kenn ñemewu ko ndax damay dégg Cheikh Oumar Sow muy wax ni lii ñuy def fii
bu fekkee dëgg la yàlla na wéy bu dul dëgg yàlla na ko fi yàlla yemale te ba mu ko dalee wax du tey te boobu ba léegi nag yàlla yemale ko fi salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh